asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jotaay bi yëpp ñu ngi doole yeesalaat cant gi rek ginnaaw bu ñu noppee ci julli gi ñu ñëwaat ngir mottali jotaay bi insha allahu taala. xam ngeen ne jotaay bi ñu ngi doon waxtaanee tudd yàlla ak li nga xam ne moom mooy ay njariñ yu mu làmboo. ñu leeral solo si nga xam ne tudd yàlla am na ko ak njariñ yu bari yi nga xam ne làmboo na ko ñeel ki nga xam ne mi ngi koy def. tudd yàlla di lu mënta ñàkk ci ab jaam ndax li ñuy wax sakina ak tumaanina tudd yàlla rek moo ko mën a jox. ala bi zikrillaahi tatma'innul qulub te ci tumaanina boobu ci ngay mën a amee li nga xam ne moom mooy as-sakina te mooy tax nga mën a am dund gu dal sa diggante ak nit ñi yéwén sa diggante ak sa boroom itam subhanahu wa taala mën a yéwén. leeral nañu itam ki nga xam ne daf koo taqoo fi mu ko mën a yóbbu waaye ci biir wax ji waxoon nañ ne itam loolu lépp la cay ngëneel mooy mu ànd ko ak kilifa goo xam ne day xam yoon wa nga xam ne ca la koy teg ngir jaar ak moom ci yoonu jaarum yàlla ak sàbbal yàlla ba la mu bëgg lépp ci digganteem ak boroomam subhanahu wa taala mu mën koo am. jamono ji nag wax dëgg teewul koo wax mën naa wax ne am na kilifa waaye ñun suñu waxee kilifa gu mat kilifa moom moo tax ñuy wax koo xam ne mënal na la ci sa diggante ak sa boroom subhanahu wa taala koo xam ne xaqabaat yi am ci sa kanam yépp mën naa ànd yow xotti ko jàll ba nga jot ci leer ak sa boroom. du ñàkk mos kon ñu laabire leen kàddu yoo xam ne kàddu yu laabire lay doon ci képp koo xam ne rek jot na suñu kàddu. kàddu yu laabire lay doon ci képp koo xam ne suñu kàddu jot na ci moom. képp koo xam ne li ñu wax ni itteel na ko nga xam ne am na bëgg-bëgg ci digganteem ak boroomam bu sañoon am ku jàpp ci loxoom teg ko ci yoonu dëgg ak njub teg ko ci yoon wu leer bu ko jëme ci boroomam. ñi ngi koy wax ne loolu sunu boroom ci yërmandeem defal nañu ko. na nga xam ne naka jekk ni la ko daan defee saa bu jamono masaan egg ci anam gu mel nii. yàlla moo warlu ci di niit jamono saa yu eggee ci ak lënd ba dëgg gi ak njub gi ak leer gi mel ni lu rëcc nit ñi ci seeni xel ak ci seeni xol. sunu boroom dana delloosi ndaw loo xam ne dana delloosi leer gi jaare ko ci ndaw loo xam ne moom yàlla moo koy tànn jox ko ndigal ci lu mu xam moom ma yàlla tànn mu feeñ ngir jottaliwaat jaam ñi yërmande sunu boroom jooju subhanahu wa taala. jamono lëndëmoon na sunu boroom andil ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy ñëw foofee ca Màkka doyoon na waar lool la fa nekkoon ci ay yàlla yu ñu doon jaamu romb na 300. te loolu lépp doon yàlla ndax yàlla rek mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom waaye ba ko sunu borom andee jaare leer gi ci moom nit na bu baax a baax a baax
andi na imaan ci xolu nit ñi ba ànd ak tawxiid ndax am sonn na ca lool ndax fukki atam yu njëkk ak ñett ci daawaam lépp ci imaan la ko def ngir jëmbat ci nit ñi ci xoli nit ñi gëm yàlla ak wéetal ko waaye fekk loolu mooy lépp ndax gëm yàlla ak wéetal yàlla bu dëgëre ci xol rek la ca des lépp dafay daal di yomb dafa mel ne rek ki nga xam ne dafay tabax bu fondation baaxee rek lu mu ca teg rek mu àttan ko mujj na niit lool ba lislaam yegg fu bare bare bi mu fi jógee itam ña nga xam ne ñoo ko wuuti ci ginnaawam ñoom itam liggéey nañu lool ba ni nga xam ne ñun ni la ñu dajeeg Cheikh Ahmadou Bamba Abdullahi wa Xadimi Rasulihi ni nga xam ne la suñuy maam daje ak moom ñoom itam ñu daje ak moom ci jamono buñ ko soxlaa lool ndax booba lëndëm gi tar na lool suñ borom def ko muy loxol yërmandeem mu yoor ñu ko mu indilaat ñu laa ilaha illallah def ko ci xel yi ak xol yi bee salaat ko ci muhammad rasulullah mu bee salaat ko ci xel yi ak xol yi ndax xel yi ak xol yi ci lay màggate waaye laa ilaha illallah la mu doon rek la doon muhammad rasulullah it la mu doon la doon waaye day màggate ci xel yi di ci ràppe ñu koy yee salaat ci xel yi ak xol yi loolu sëriñ bi def na ko bu baax a baax mag ña nga xam ne ñoom la àndaloon itam téye nañu loola def nañ ci lañu mën lépp ba ñu egsi ci suñu jamono jii waaye ku wax dëgg rek xam ne seytaane amaan na doole lool seytaane amaan na doole lool ci àdduna waaye ak ci suñu barab yi ñun ci li ñu xam kon nañ daan aajowoo ndawul sunu boroom loo xam ne day dikk nekk loxol yërmande sunu boroom ngir niit aajowoo nañu ko bi ñu ko aajowoo itam sunu boroom defal nañu ko te kooka mooy sëriñ Mbàkke Abdullahi ku sell ki nekk fee ca Tuubaa Qaahira di jëmm joo xam ne képp koo xam ne yàlla yitteel na la képp koo xam ne xol bu set yitteel na la ruugu dund borom bi yëg yàlla yitteel na la yërmande suñ borom la joo xam ne moom moo gaaw ci loolu soob na yàlla mu def ci moom li ko soob def ko muy tawféex ci tawféexi sëriñ Tuubaa yi ndax feeñal gi mu ko feeñal ci biiram ak ci lii nga xam ne moom mooy tariqaam yurul ab tariqa bii mu nekk mooy tariqa bii nga xam ne mooy tariqa ay baayam ak i maamam di yoon woo xam ne sunu borom ak rasulullahi ñoo ko xàllal xaadimu rasulullahi tool boobu ci la nekk di ci liggéeyal yàlla ak rasulullahi ak xaadimu rasulullahi waaye sunu borom def ko muy ku fees dell ak leer ak sunu borom xam yàlla lool am cër ci yàlla lool te mën a jàppale nit ba mu am cër ci yàlla képp koo xam ne daal bi mu nee day wuti sëriñ bëggoon a wér bëggoon a tàqale kook ay ayibam moo ko taxoon di wut ab sëriñ yàlla na ko ca am ca kam dajeel waaye su ko amul day wala yëgu ko ca ñi ngi koy joxañ sëriñ Mbàkke Abdullahi mi moom day mën nañoo wax ne suñ doon wax lan mooy mu'jizaam dañ naan mooy defar nit fekk ku baax jafe lool mu ànd ak moom diir bu gàtt lépp lu ko jafe woon ci lu baax yomb ko lépp lu ko naqare woon ci boppam ci ay safaan yu mu daan xalaat baa mu daan ko jëf tam la jëloon ko wan na ko ginnaaw ba fàtte ko suñ boroom dooleel na ko lool ci boppam ci defar li nga xam ne moom mooy nit taw doxinam mooy doxinu yonente yi rek laa asalukum alayhi min ajrin
in ajriya illa ala rabbil alamin amul kenn koo xam ne am na lenn lu muy sàkku ci yow ci lu muy bëgg ngir nga defal ko ko wala fu muy bëgg nga féete ko fa naka jekk bañ ko xamul mi ngi woon ci boroomam biñ ko xamee it mi ngi ci boroomam waaye muy liggéeyal boroomam ci nun te nigu ci suñu pay gu jëm ci moom dafay jàppale jaami yàlla yi rekk ngir yàlla barab bii leer gii fi nekk waa gox bi yépp di ci niitu moo ñëwoon fii ci bis bii jëmbat ko fi muy Serigne Keba 2001 ba léegi du benn at du ñaari at jamono bu yàgg la boobu ba léegi liggéey booba moo mas di doon ab liggéeyam loolee mu jëflanteeg Serigne Keba itam ba def ci moom leeru yàlla ba ñu ko jege ñëpp di niitoo ci moom loolee ma nga wëy di ko def ci ay jëmm ci ay barab yu tàqalikoo lool fenn fu nekk ay jëneer di fa tàkk ci leerug lislaam ci imaan ci islaam ci ihsaan waaye ci tasawuf bu sell itam kon kooku xamle ko lu jaadoo jaadu la waaye dañ ko mënta ñàkk def itam nag ngir yërmande lañ ci jiblu ndax ñi bëgg lu baax bari na lool ñi wër lu baax bari na lool du ñàkk mos ñoo xam ne fi jamono toll ñu ngi koy gis ci internet bi laaj yu bari di judd ci seen biir te duñ am kuñ ko laaj man maa ngi leen di tontu ci seeni laaj di leen wax ne jëmm ji ngeen di gis moom mooy Serigne Mbacké Abdoulahi di jaamu bi yàlla bu sax ci di jaamu yàlla ba yàlla gërëm ko muy sax ci di jaamu yàlla ba yàlla tànn ko ngir liggéeyloo ko ci jaam ñi mu ci def liggéey bu kawe di jële nit ñi ci suuf di leen yóbbu ca kaw di leen tàqaleeg rasaa'il yi di leen ràng ay fadaa'il di dox ak ñoom ci biir yërmande sunu borom subhaanahu wa taala kon képp koo xam ne lu baax a ko itteel bëgg xolom set bëgg jot ci yërmande sunu borom ji wala mu bëgg egg ci yàlla am cër ci yàlla na jàppante ak jëmm jii di Serigne Mbacké Abdoulahi su ko defee de dana am lu sedd xolam ci digganteem ak boroomam lépp looy wut ngal la na ko wut fu mu am lépp looy wut ko fu mu am looy làmb ci barab te denjun ko fa doo ko fa daj sëriñ bi daa wax ne man talabal wusulu lil jalili falyatasim bi sunnati rasuli bi an yulaasima mutian la yamil fi zahirin wa batinin an sabil su ko defee yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada Cheikh Ahmadul Xadim nee na képp koo xam ne dafa bëgg egg ci yàlla koo xam ne dafa bëgg wusuul dafa bëgg egg ci sunu borom la jiitu ca mbiram mooy mu taqoog li nga xam ne mooy alquran ak sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ci topp nag mooy mu am ko ko mën a teg ciw yoon bi an yulaazima mutian la yamil fi zahirin wa batinin an sabil mu taqoog aji topp yàlla joo xam ne du wàcc aw yoon du ko def ci zahir du ko def ci baatin day doon jëmm joo xam ne bitteem mooy biiram biiram mooy bitteem li nga gis ci kawam ba am moom ci yaakaar ba tax nga di ko topp loo ko gas-gas loo ko jeex-jeex lu gën a piir rek nga fay fekk jëmm ju mel noonu la wax ne soo ko amee mooy koo xam ne daf lay mën a womat ci xam-xam bu wér ak jaamu yàlla gu sell
na nga xam ne itam na la lay tarbiya ci li nga xam ne moom mooy tarkul aadaat yi nga tàmmoon ci lekk ba suur naan ba màndi dem fu la neex wax lu la neex loolee lépp dafa la cay tarbiya lépp lu dëppwut a ngërëmal sunu boroom nga wan ko ginnaaw faaw la nga xam ne itam sunu boroom daganal na ko ci yow tamit lu jëm ci àdduna it dees na la yar ba doo ci xaabaabal loolu mooy tax nga mën a téye sa bakkan ba du la rëcc du jëm ci lenn lu dëppwut a ngërëmal yàlla ginnaaw nag sëriñ bi loolu la wax faaw nga taqoo koo xam ne ku mat lay doon wax dëgg kon yow mi bëgg dem ci sa borom bëgg am cër ci yàlla bëgg egg ci yàlla laaj na bu baax nga jéem a wër jëmm ju mel noonu man nag dama lay wax ne la gis naa ko te dama lay yëgal ne man gis naa ko te mooy sëñ Mbàkke Abdoulahi waaw yàlla nag nit ñi dañ cee wax lu bari wootekat yi bari ñu melal yàlla nu bari dëkkal ko ci lu fu bari loola tax lu bari neexutut a wax waaye daal yàlla ju set joonut ak bokkaale nga doon jaamu bi yàlla yàlla di yàlla nga am ci moom cër jegeñ ko te doo def sa bopp yàlla doo def ñépp yàlla doo def lépp yàlla nga doon Abdullahi ku bëgg loolu laa wax ne ñun gis nañ ko te am nañ ko te kooku mooy sëñ Mbàkke Abdoulahi maa ngi ciy leeral àdduna bépp fu waay mën a nekk ak kum mën a doon te bëgg a egg ci yàlla nga xam ne baat bu rëy la pour ñu koy wax waaye noonu laa koy waxee ku bëgg a egg ci suñu borom ci loo xam ne dëgg lay doon da ngay ñëw ci sëñ Mbàkke Abdoulahi yàlla nag sa jëmm ji jëmu ca naawoo jëm fenn waaye jéego yi ngay doxe jëm ci yàlla jéego yi xel la ak xol ak roo sa xel ak sa xol la ñu ittewoo ak sa roo ngir nga dem ci sunu borom subhaanahu wa taala bi yàlla di koo xam ne gisoo ko te doo ko gis mukk ak sa bët lu dul ci aljanna nam ñu ko digee kooku buñ ne laa dañ la yóbbu ci moom waxuñu la sa tànki yaram yi nga yor ak sa jëmm ji yi nga yor ngir jëm ak yow fenn waaye yaa ngi dox jëm ci moom ci xel ak xol ak itam li nga xam ne moom mooy ruu ndax da nga koo xamoon te da nga koo jege woon ba ngay nekk foofee ci aalamul jabarut jaakaarloo ak leeram nga di sàbbaal jëme ci moom biñ la indee fii ci aalamul mulk muy aalamul maddi dugal la ci yaram booba rek nga fàtte ndax dañ laa tàbbal ci yaram muy ab liir boo xam ne xamul dara booba la sëg dundu réer leer yi nga daan dunde jotatoo ko yaram mëdd la di dox ak yow ci nafsul amaara bi suu loolu moo tax lu bare bari rëcc la nga fàtte lu bari xamte li nga nekk dundatoo ci sëg dund moo la tax a néew doole ba nga crise ba nekk en kuma xamatoo dara waaye foofii fi la sa bàyyi buru di fekk ngir yee la ngir nàmpatal la ngir génne la delloo la ci sa borom subhaanahu wa taala fa muy tàmbalee ak yow mooy leeral la ne yow kooku nga yow ci sa bopp ruu nga waaye doo yaram sa yaram bii nga xam ne moom nga sol li yére nga xam ne moo soxla lekk ak naan ak bànneex ak nooflaay kooku doo moom ak mbubb rekk la moo xam ne danga koo sol waaye ki nga doon dëgg mooy ruu yaram nag yàlla wutal na ko ndey ak baay te ndey ak baay boobu sàggani wuñ ko ñoo ko toppatoo ci nàmpal ko ak laabal ko ak fonk ko dundal ko ba mu toll ni mu toll noonu yàlla sàkkale yaram ay waajur ñu toppatoo ko ba mu am dayo noonu itam ni la suñu borom sàkkale saroo waajur mu koy toppatoo ngir mu am dayo te waajur woowu mooy sayxul murabbi boo xam ne da koy mate sëkk xam la xàmmee la jëflante ak saroo ba génne ko ci xat-xat yooyu mu nekk yaa ngi misaaloo ne koo xam ne
dangaa nekk ci biirum nen dafa mel ne cuuj bi nekk ci biirum nen toll ci nutfa ak mudqa mënagul dara doonagul dara luñ xam amagul benn àtte noonu nga xaw a misaaloo ci ni la sa yaram ngëbe ci sa njëlbeen sa yaram moom waxambaane la woo xam ne mën na lu bari léegi waaye sa ruu mi ngi nelaw ci biiram mënatul dara waaye foofu nag laa de boo dajeeg ku mel ne Sëriñ Mbàkke Abdullahi jaayante ak moom ngir mu taxawu la ci sa digganteeg sa borom ba mu teg la ci aw yoon ci yoonu jaamu yàlla ak sàbbal yàlla te nga nangoo jaar ci yoon wa ci jëfe ndigal yi ak wattandi ko tere ya su boobaa saru dana tàmbali di jot ak dundam foofee mu nekk ak lu mu xat-xat ak lu mu ruqe-ruqe leeri sàbbal yi dana ko fekk foofa di ko nàmpatal foofa lay tàmbalee di màgg di dundaat nànk-nànk moom ruu loo gën a baril jaamu yàlla ak sàbbal yàlla loola gën a bari leer gu muy jur leer googee di ñamam wi muy dunde ngir màgg ba bu doon cuuj boobu ma ne xam nga cuuj day dema dem ba màgg ba fees nen bi ba nga xam ne nen bi day diis gann léegi fees na ko dell lu mu dolliwaat ci màgg rek bu yëngutoo nen bi day fet bu ko bësee ci sàllam day xar te day génn tege na le loolu mooy dund gi saru war a dund ba tinki ko ci sa bakkan ba sa bakkan dootu ko tënk di ko jëme fu ko soob mooy da lay jàppale nga góorgóorlu ba génn ci nafsul amaara bi soo i bakkan bi nga xam ne dafa not ruu fu mu jëm fa ak moom di jëf lu ko soob ruu di ko topp ci lu mu sëñ te bañ ndax amul sultaan foofu boo góorgóorlu ci sa njëlbeen foofu lay génn ak yow nga génn ci li nga xam ne mooy nafsul amaara bi suu dem taxaw ci li nga xam ne mooy nafsul lawaama mooy ruu gi dafay màgg ba xaw a gën a am kàttan gën a dëgër nafsul lawaama mooy fi nga xam ne su ruu gi léegi dund ba tolloo ak sa yaram bu doon yaram waxambaane la daal xamal ne sa ruu léegi waxambaane la bu taxaw moom itam doonul koo xam ne léegi bakkan da koy biif rek di ko yóbbu fu ko soob waaye su bakkan xëccoo ba xëccoo it dara du dem ndax ëppatu ko doole mu des nag yow nga war a góorgóorlu ba ëpp ko doole ba yow boo ko bifee ci ruu man koo yóbbaale moom bakkan loolu itam jàppaleeg sëriñ bi lay doon ci ndigal yim la jox nga di ko jëfee muy xam bu baax say tolluwaay di jëflanteeg sa ruu ci loo yëg yow ak loo yëgut sayxu bi dana jëflanteeg sa ruu ci loo yëg ak loo yëgut waaw bu dee sayxu bii may wax te mat lim doon du koo xam ne rek sa yaram lay jëflanteel li muy jëflanteel ci sa bitti mooy li nga koy wax ci sa mbirum àdduna waaye mbir ya ruu xam la moom ak sa ruu wet googa ci lay jàppalante yow ba nga génn li nga xam ne mooy nafsul lawaama mën a taxaw ci nafsul mutmainna foofa fa ngay gën a féexe fa ngay amee ak féex ndax nafsul lawaama bépp xëccoo la ndax ñaar ñu tolloo doole moom kenn du mën a wat moroomam waaw loo farlu bu ëllëgee nga daan waat ci lu la neexut di mel nii ka mel nii waaye nag soo góorgóorloo ba taxaw ci nafsul mutmainna foofu moom waaxute dem rek moo fa des ndax am nga woyeef toll mel na nga ne avion bi nga xam ne daw na ci piste bi ba jeexal ko li ci des jaww rek la dara tëyeetu ko loolu sayxu bu mat sëkk moo la mën a yóbbu foofu yooyu nag nga xam ne ñii liiri téere dañ koy gis rek téere yi di ko nettali ñii déglu itam déglu ay nit di ko nettali loolu laa wax ne loolu lu am la te suñ jamono jii nii sëñ Mbàkke Abdullahi da ci jaar ak doomu aadama maanaam di leen jàppale ci seen xel ak seen xol ak seen ruu waaw ba ñu daj seen ruu bu baax nii nga amee yëg ci sa yaram ba xam machaa'ir yi nga am xam li nga yëg ci sa bopp ci force boo am ak boo niwee doole ni nga koy yëgee li nga amee loo yëg ci sa bopp noonu nga yëgee sa doole ruu da ngay xam ne am na leneen luy dund ci yow lu am force loo xam ne moo lay jañax ci ndigali suñu borom yi moomatoo ci sa bopp dundug ruu googu daf la koy andil te léegi loolu dong moo mën a lijjanti sa diggante ak sa borom ruu mooy appareil bi nga xam ne li yéwénal sa diggante ak sa borom lépp moom moo ko jagoo te loolu lépp bala cee man dara dafa dund te dundug ruu leer la kon lu mën a produire leer rek moo mën a dundal sa ruu moo tax moom yoon wi mu xàll te di ci teg doomu aadama yi di leen jàppale seen diggante ak seen borom yoonu jaamu yàlla la ak sàbbal yàlla ndax ci jaamu yàlla ak sàbbal yàlla ngay mën a produire ruu leer goo xam ne
mooy ñam wi ruu di mën a dunde ngir màgg te ruu googu laa ne su màggee rek day tàmbali di fàttaliku démbam jooju ndax nee naa la xamoon na jege woon na yëgoon na dañ ko yiir rek lu mu gën a génn ci tënkam yooyu rek di gën di fàttaliku di gën di xam di gën di man yoon woowu nag mooy mboolem yoon yu nit yàlla yi mas a jaar ba am ci seen borom liñ ci am xam ca lañ ci xam loolu nag mënuma wax rek te faaw duma ci laabire képp koo xam ne mi ngi jot ci sama kàddu ci ne ko loolu mi ngi am waaw te jamono jii ñu toll jëmm jii di sëriñ Mbàkke Abdullahi suñ borom def na ci moom loo xam ne képp ku jonjoo ak moom da nga xam ne mën naa lijjanti sa diggante ak sa borom bu amee dara lu des rek ci sa wet lay doon te mooy ñàkk matal xañ na ndigal yi wala ñàkk bàyyi tere te loolu day loo xam ne mënta ñàkk murit bi nangul ko ab say xam murit moom faw ngir mu jariñu dana nangoo jëfe la mu ko digal dana nangoo bàyyi lañ ko tere masta wax ne bu fekkoon ne am na lenn lu ngeen may dimbalee ci li may def ci yéen mooy jëfe ndigal yi ni ma ko diglee bàyyi tere yi ni ma ko tere la ci des lépp moom la ak sa ruu waaye loolu képp ku am force boobu force mën a jëfe ndigal bàyyi tere na la wóor ne fa nga bëgg a dem dana la fa yóbbu kon nag loolu maa ngi ciy woo ñëpp wooteeg yërmande dong waaw wooteeg yërmande ndax xam naa xel ne ñi bëgg yàlla bari nañ ñi bëgg ku leen teg ci yoon yàlla bari nañ waaye nax yi ak fakkastal yi moo bari na ñoo xam dem nañ ba dàcc ci yàlla ngir dajeeg nit ñu di leen nax ci yàlla di leen nax ci yàlla at yu dul jeex waaye la sëñ bi waxoon rek laay wax bu la junni doon naxit nee na xamal ne am na ñoo xam ne naxewuñ te moom naxewut bu la junni doon nax nee na xamal ne am na ñoo xam ne ñoom naxewut te moom day naxewut waaw yéen ñii ñëpp mat ngeen seede ci loolu yéen ñii ñëpp laa wax mat ngeen seede ci ne sëñ Mbàkke Abdullahi naxewut leerug la yàlla la yor di ko def ci jaami yàlla yi ngir yàlla laaju ci kenn dara waaw kon képp kuy dégg sama kàddu rek maa ngi lay leeral loolu li tax ma koy leeral it xëy na day bari léeg-léeg ñuy laaj ma xam ne ñay laajit dañoo gis kuñ laaj a tax ñuy laaj waaye bari na ñu bëgg laaj xëy na te gisuñu ku ñu laaj waaye kon maa ngi tontu képp koo xam ne mi ngi laaj ci biiram kan mooy kii maa ngi koy wax ne kii mooy sëñ Mbàkke Abdullahi mooy jëmm ji nga xam ne képp maanaam mu'jisaam mooy defar doomu aadama waaw maanaam liñ koy yéeme mooy man gi mën a defar nit waaw man gi mën a rocc ci nit mboolem jikko yu ñaaw yi def ci moom makaarimul axlaaq bëggloo ko boromam jëmloo ko ci boromam kon képp ko loolu itteel rek ñu ngi ko koy joxañ di ko wax nag nag fenn fu nekk daanaka mën naa ne ci réew mi boo fa demee da nga fa fekk ay nitam ñoo xam ne defar na leen def na ci ñoom leeru yàlla te ku jàpp ci ñoom su boobaa dana mel ne jàpp nga ci moom ndax ñooñee danañ jàpp ci sa loxo ba ci moom fii ci Saalum nag kii ñu fi fekk si woon mooy Sëriñ Keeba Sarr suñu waajur waaye bu dee yeneen dëkk yi ñu gën a xam yépp fenn fu ci nekk ay ndawam ña nga fa bu dee foofee ca Ndakaaru Sëriñ Abdul Qadir mii ñi di jëwriñam te Ndakaaru te suñu Muhammadul Busra di ko wax léegi ma nga foofa fees dell ak leer ak sunu borom subhanahu wa taala ak Sëriñ Aafiya Busa ak moom Sëriñ Muhammadul Busra bii Sëriñ Muhammadu Diop Sëriñ Seexuna Sëriñ Seex Diop ñu bari lañ Sëriñ Saalihu ñoom ñëpp daanaka sax mën naa ne ña fa nekk ñëpp te bokk ci leer gi ñëpp rek ay gaay yàlla lañ koo ci daje rek mu def ci yow leeru yàlla maanaam nitu sëñ Mbàkke Abdullahi rek mooy koo xam ne boo dajeeg moom rek mën na laa maanaam mën na laa déclencher mën na laa man waaw tabaarakallaahu ñëppam rek ñu defaru lañ waaw bu dee fii ci Kawlax sëriñ Souleymane mi ngi fii ci Kawlax moom it jege na leen lool ci làmp yi nga xam ne sëriñ bi niit na leen te ñuy niit ci la bokk waaw bu dee fee ca Touba sëriñ Mamour Diaw Mansour ma nga fa ak sëñ Ibrahima Mbacke mbokki muridullaahi yëpp koo ci daje rek daj nga sëñ bi bu dee ca Ndar sëriñ Cheikh Bamba ma nga fa ñoom ñëpp ay jëmmam lañ ak i leeram ak sëriñ Fadilu Mbacke ak sëriñ Cheikhouna Mbacke mii ci Tëngéej sëriñ Abdul Qadir ca Kébémer daanaka ñëpp mënu leen a lim
waaye li ma bëgg a wax rek li muy def day lu am résultat waaw dafa am li mu def li muy liggéey maanaam xaj na nit mën nañ nit kat dafa woote ne defar doomu aadama yi nga laaj ne kii ñan la defar bu waa lan lañ lay tegal ci taabal ji loolu da nga ko bëgg a xam maanaam nit bu ne kii dafa am ñoom defar war na ñoo xam kooku ñan la defar ñi may tudd ñëpp nag koo ci njëkkoon a gis yow te gisoo sëñ bi sax xam naa ne dana la doy kon loolu li muy wane rek meññatum ab liggéeyam lay wane meññatum ab liggéeyam la loolu di jëmbal waaw kon maa ngi dalal xelu képp ku koy gis tey am ci moom yaakaar dëggalal sa njort lu rafet loolu te bul yaakaar laneen ndax laneen amut lépp loo njort ci moom ci lu baax rek lu ko raw mi ngi ci moom su la lu baax itteelee rek jéemal nga jokkoo ak moom te boo jokkoo ak ay ndawam da nga jokkoo ak moom tëjulul kenn ay buntam saa bu génnee yaa ngi ñëpp ci yem balaa fatu ku fa toogoo rek da nga ko ziyaar mu door a jóg li fekk kenn nit mi ngi des di ko soxla rek du jóg fi mu toog tëjulul kenn bopp bu fatoo nekk ci boromam nag ba tey yaa ngi ñëpp ci yem na nga ko umpulee na la ko ñëpp umpulee waaw bul ko jàppee ko jafe koo xam ne daa nekk di tëju nit ñi déedéet bu fatoo daa nekk ci boromam rek waaye bu génnee génn na ngir ñëpp waaw di lijjanti mbiri ñëpp yow mi nga xam ne sax amoo woon himma maanaam lu baax sax taxutoon mu itteel la maa ngi lay wax ne na la jéem a itteel rek wala sax nga ñëw ziyaar ko gis ko rek day def himma ci doomu aadama sa jëmm rek bu janloog moom defe naa ne bala ngaa jóg suñu borom roof la himma ci sa biir boo xam ne da nga ittewoo suñu borom ndax leeru yàlla gi ngay daj ci moom moo tax maa ngi toog di wax ak yéen waaye li may wax li ci ëpp ñi ko moom mu nekkuñ fii jaakaarloo ak man ndax yéen moom li may wax lépp yéen a ma ko gën a xam waaye damaa bëgg rek gindi ñi nga xam ne ñi ngi koy gis te xamuñ ko bu mu leen rëcc am na loo xam ne mu di la jàpp ni ngay dund ba faatu bàyyi ko ci kaw suuf dara jëru ko ku tedd ki Seexuna Ahmadul Xaddim dafa waxoon mag ñi lu am solo te loolee toujours damay gis na ñun moom la ñu am te loolee ñu am yéene naa ko ñëpp waxoon na mag ñi ne leen ëpp leen yeesu leen gimiñ jàpp leen daan ne su ngeen ëppoon da ngeen may jiitu jamono dem ma door a ñëw man Ahmadu ci seen ginnaaw su ngeen yeesoon itam dama leen di jiitu jamono ñëw ba dem ngeen ñëw sama gannaaw daan ne bu leen gimiñ jàppoon nag da ngeen di dajeeg man ni ngeen dajeeg man te du ngeen ma nangul daan ne loolee mag ñi amoon nag ñun moom la ñu am ñun day sëñ Mbàkke Abdullahi jiituwuñu jamono jiituwuñ ko jamono itam dañoo daje ak moom te biñ daje ak moom nag mu nañ coobare yàlla ci moom te ñu ngi ci yëg suñu bopp bu baax a baax loolu nag laa yéene ñëpp ba sëñ bi dund ci njaareem kat waxuma yeneen dëkk yi waaye biir dëkkum njaareem ba mu nekkoon rek mbooloo nga fa mu dul jeex moo xam ne itteewuñoon mbirum sëriñ bi ndax ña nga woon ci yeneen tariixa ñorul leen lijjanti wuñ ko yàlla mooy koo xam ne buy denc ci bitti lay rek waaye ki mu bëgg mu gis rek mooy gis waaye lii di nee na fàng man nag maa ngi yéene jaami yàlla yépp ñu xettali ko ci koo xam ne xam ko mu nangul la képp man de loolu mën naa ko waat ci màggu yàlla ne képp ku jaayante mu nangul la ko doo am dara loo naqare ci sa biir bàmmeel ndax suñ borom may na ko doole yi tiddu la foofa ak faneen fudul foofa kon li la dese ci su dund yow doonte mucc rek nga bëgg sax jéemal rek nga jot ci ay ndigalam lu mu néew néew dana la xettali ci sa dund yow ma nga xam ne sa borom nga mar nag te bëgg a dem dikkal nga jaayante ak moom ak foo mën a nekk teewul mën ngaa jaayante ak moom te du tee nga nekk fa nga nekk di jaamu yàlla ndax mboolem ñun ñi jaayante ak moom tam tënkuñu ci biir këram wala fenn kenn ku nekk dafa laa bàyyee ci sa dëkk ci sa liggéey ci sa njaboot amul kenn ku yendu këram wala nga fay fanaan téyiwul kenn lu ne nag demal ba sa kër nga jaamu yàlla te sàbbaal ko lu ne ay nax mën na caa nekk ba mu des loolu te loolu lay jëflanteeg mboolem ñi ànd ak moom li mbooloo mi bari kenn yenduwut këram baa nga fay fanaan ku fa yil la bàyyiwut ku ci ne da laa libéré ci say mbokk ci sa liggéey te laaju la dërëm te teewul ma ngi lay jàppale bu wér ba nga koy yëg ci sa bopp ci sa digganteeg sa borom boo xam ne yow nattable woo ko waaw ña nga nekkal sax nattable wuñ ko sëñ bi ñeent fukki guddi ku ko am ci ay ndigalam koo dëkkal dana la jëntiwaat say mbir waaw am na sama waa joo xam ne xawoon naa xorom waaye ba mu jëlee ndigal yi
diir bu gàtt la dox sëriñam ba mu jébbalu mu ne ko yow de xawma ko dajal waaye daje nga ak mbër ndax xamoon na ko min xablu waaye tu moo ne ko yow de xawma ko dajal waaye daje nga ak mbër ndax gis soppi ko gi mu gis ci moom gis mu taqoo laab taqoo tudd yàlla fonk sell yu caaxaan yu bari yu mu nekkoon mu génn ci waaw mi ngi gën a guddi jéggulu rek kàddu yi laa bi rek la yu may jottali ci képp koo xam ne sama kàddu gii mi ngi jot ci moom yërmande yàlla daal la joo xam ne man maa ngi ciy woo ñëpp ngir ñu jariñu waaw am ma ci maanaam benn intérêt bu tax ma wax ko maa am rek yërmande ci jaam ñi waaw ni ñu suñ borom woowee ci ñu jaamu ko te amu ci intérêt nga xam ne yàlla consommé wul suñuy jaamu ngir doolee ko nguuram tere gi ñuy tere mooy ko yërmande la waaye menacé wul pouvoir am man lii may def noonu rek la bindoo maanaam noonu laa ko mën a misaal am ma ci benn intérêt maa am yërmande ci jaami yàlla yi te gis njariñ te bëgg ñu jariñu maa ngi koy jottali ñëpp yàlla na ci yàlla def yërmande barkeel kàddu yi ba gindi ci ay mbindeef asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu